ñu ngi leen di nuyu di leen ziar amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk ñu leen di jaajëfal ci ànd bi ñuy ànd ak yéen ngir lépp loo xam ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew ngeen mën koo am à temps réel ginnaaw bi ñu leen nuyoo dañuy nuyu kilifa diine yi nuyu kilifa aada yi nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si hôpitaux yi ñaan yàlla suñu borom fëgg seen bopp bañ dellu seen ay yitte nuyu ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw ñaanal leen yàlla suñu borom ñoom itam génnee leen fa bañ mën a delluwaat seen ay activité te buñ fa dellooti ñaanal ñëpp jàmm di sàkku ci yéen itam ngeen ñaanal ñu jàmm bu baax a baax di am mbégte jàkkaarloowaat ak kenn koo xamante ne nee naa leen chroniqueur la ci wàllu làmb waaye reporter la ci li nga xamante ne itam moom mooy làmb mën ko lool di ko def te boole ko benn coow buñ ne makan ne borom fekke TV moom lañu war a amal waxtaan tey ci lu ñeel combat royal Modou Lo ak Siteu makan ñu ngi lay nuyu. am jaara maa ngi lay fay di amaat mbégte bu baax a baax jàkkaarloog internetu Medina TV ak Bataaxal TV di rafetlu sa liggéey macha allah danaa la naam di nga duggee ci làmbu yàggut waaye fexe nga ba marqué sa empreinte ci jom ci fulla ci fayda jigéen nga ju gëm boppam macha allah yal na yàlla leeral yoon bi ba lépp li nga xam ne bëgg nga ko ci métier meeg suñu borom defal la ko di nuyu Saliou PDG maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom sama xarit la nit ku baax di ko nuyu bu baax a baax a baax di nuyu ñëpp jërëjëf. ayca ginnaaw nuyoo bi makan dañuy ñëw rek ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi veille de combat fi mu ne nii nag ñu ngi ci cëppaandaw ga dañuy ñëw rek ci li nga xamante ne moom mooy li fi briefing di jot a am ci bi combat bi taxawee léegi gis nañ li ci mujj face to face ñaari mbëri Siteu daw na Januar seeti ay mbokkam Modou Lo ñëwaan na Parcelles defee ko ni mu ko daan defee ñu ngi ci veille de combat bi. waaw fii veille de combat mbër mi ngi sëppoo jàllaa bi lay sëppoo mën naa bañ a sol dara kii saar rek lay bàyyi sëppoo jàllaa bi toog mi ngi ci ay bagaasam ci dernière réglation lii ñu voyagé woon dem ci àll bi uti woon sëriñ ñëpp ñu ngi soog a ñëw fi ne nii tey la ñu ñëw ku ci nekk ne paat nangam la jox nangam biteel bi war a dem stade bi ci buntu bi la bi nii lañ ko war a def bii nii lañ ko war a def ñu bind ko lépp def ko ci biteel yi lii ci buntu kër gi la sarax nangam la ñu war a génne fi ne nii may wax ak yow kër mbër moo dem ña ngay saraxe ndax làmbu jéeni toll bis du tuut nag boroom lay tollool te nag bu mag ci bis bu mag rek lay bawoo rawatina bisu la 24 bis la boo xam te ni jàmm gën dañ koo fonk ndax ci histoire làmb ba ñu daree bëre ba léegi mësuñu am titre roi des arènes fa nit waree jëm si arène nationale loo bëri na ci bis bu ne moom jarut ma koy wax waaye bis bi ci jàmm gën la gën a mittee ci jàmm gën na ñoo ko gën a fonk ndax ci bis bi ñuy bëri la dañ koo mësta bëri ci histoire làmb kon fi mu ne nii ci dernière réglage yi la ñu nekk lépp lu ñu yaakaaroon ne def nañ buñ ko defee dañ ko am ndam ci préparation ci wàllu entraînement lépp pare nañu fi mu ne nag laawu moo des muy yàlla suñu borom rek moom moo des moom mooy seet ku ko neex mu jox ko ndam te ki mu koy jox na ko bu yàgg nag coolee fi ne rek maam jaara waaye kii daan na kii daanu na suba ci heure bi yaakaar naa ne ñu tàqali ko ñiy reer ñiy jooy ñi am mbetteel match nul mënta am match nul gaw ma ko te du ci amit match nul du am ci làmb ji match nul du am ci làmb ji waaw match nul du am ci làmb ji waaw làmb ji moom match nul du ci am waaye làmb la joo xam te ni daal foo ko nattu ci dayoo weesu na ko làmb ju mystique waaw dinañ ñëw ci mystique gu làmb ji mais suñ taxawee tey ci wàllu état de forme gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Siteu bi mu demee États-Unis ba ñëw dañu gisoon ci moom mu jël benn poids boo xamante ne dafa yokku woon ñu gis ko bi ñu ko mujjaatee gis Januar ak ci sortie yu mujj yi ñu jàpp ne que dafa wàññeeku ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo itam biñ ko gisee barki dem ci open press bi ñu bëri nee nañ dafa jël poids ban jàngat nga def ci état de forme ñaari mbër yi nee naa la am na menn mbër mu nax morom mi waaw ci état ñaari forme yi ban la ci am na ko ci nax morom mi de damaa xamul kan la Siteu bi mu jógee États-Unis daa toll nu ko neex Modou Lo am nu mu toll chroniqueur yi génn man ci njëkk a génn wax ne Siteu bu bëggee daan Modou Lo na wàññi poids ndax Modou Lo rapidité moo koy daan ak vivacité Siteu peut-être mën na ma déglu Modou Lo ni mu tolloon ci signature bi ak bi ñuy taxaw ak ni mu toll nii dafa wuute dafa jël maas bis benn toll waaye ñoom ñaar daal am na ku ci piège morom mi ba nax ko xaw ma kan la nag mais kooku jàpp na piège am waaw xaw ma nag kii Modou Lo moo ko def xaw ma Siteu ko def waaye am na ku ci nax morom mi ci état de forme yi ndax Siteu bi mu ñëwee dafa toll nu ko neex ñëpp ne Siteu poids bi mu yor Modou ñëw wàññeeku ñu dem ba ci biir nga xam ne combat bi li ci des bareetul ñu gis Modou yokk poids Siteu wàññi poids kon am na ku nax am changé kon am na ku nax morom mi dama xamul kan la su ma la déggee bëre bi stratégiquement
dafa bëri mbëri yi li nga xamante ne dañ koy def bokk na ci li nga xamante ne moom mooy Januar gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Siteu dellu si ay mbokkam pour la première fois mu ne sama open press dama koy déplacer yóbbu ko fi nga xamante ne moom mooy Januar damaa dellu ci samay mbokk loolu yëpp est-ce que nekkul bokkul ci stratégie boo xamante ne ba tey ñu ngi koy def ci biir làmb yi ñoom ñaar pour kenn ku nekk bëgg a nax moroomam. Maam Jaara tubaab bu ñibbee Paris daa ñibbi ci mbokkam waaye Siteu it bu ñibbee Januar daa ñibbi ci ay mbokkam làmb mbokk daf ci am solo ndax nit mbokkam mbokk dafa am solo te surtout booy bëri ci bis bu toll nii di bis dayo bi fi combat bi toll da ngay jege say mbokk ndax làmb dafa bari ay mafia yu ci xew nit mën naa jënd nit pour nangam nit mën naa jënd ngir sa àndandoo ngir mën naa jënd fay xaalis ngir sa àndandoo ba mën laa yàqal moo tax nit mbokkam mais may dégg nit ñi naan mbokk du dara loolu wax ju yàqu la ndax nit bis boo génnee àdduna ñu sang la sa mbokkay taxaw assisté ci bi ñuy sang ñu yeew loxo yi yeew tànk yi saañ bakkan yi saañ nopp yi roof la juróom-ñaari mètre perkal teg la cib jàkk say mbokk yi ñëw taxaw ci jullee bi ci kanam buñ la juwee ci ña ñuy jëm ci armée li say mbokk yi jiitu bu ñu demee ba tàbbal la ci biir pax bi dañ naan ana mbokk bi mbokk yi ñu ñëw yeewar la loxo yi jébbal la sunu borom kon mbokk lu am solo la bu ko nit ñi di caaxaane mbokk lu am solo la Siteu bu jëlee bis bi jox ko waa Januar daa wàcc waaye bëgg na dekkalaat dëkkam ndax man keroog bi ma demee Januar gis naa fa ne nit mbokkam ci séréer si ñu bëgg mbokk lañu séréer naa la wax leen daa bëgg mbokk loolu jikkoy séréer la te Modou Lo bu ñu fàtte ne yaayam waa Fandène la génnul ci séeréer yi génnul ci séeréer yi comme sotti ci la ak def ci la waaye keroog bi mu ñëwee ci open press bi moom Siteu bi muy dugg si daa am benn kagul boo xam daf ko dugg see mu jaaxal ma dama koo laaj ne ko Siteu tay lii mooy lan mu ne ma xam nga Sàngamar mu ne ko fi Sàngamar mu ne ma diggante Jifir ak Ñoojoor ak Januar Palmarin ñëpp xam nañu île de Sàngamar mu ne ma rabu jinne jafa ne mu ne moom laa jébbal combat bi moom laa jox bis bi waaw ne la suba arène nationale ku bëgg a teg bëtam si Sàngamar rek suba ñëwal arène nationale di nga gis Sàngamar bu Siteu di dugg si waaw Sàngamar rabu séréer la am na benn maire bi ma waxtaanal bi ma demee Januar ne ko Sàngamar mooy lan mu ne ma Sàngamar rab bi jigéen la képp ku bëgg a teg Sàngamar bët suba ñëwal arène nationale kon Siteu buy ñëw day ànd ak rabu dëkk ba muy Sàngamar Januar ndaw diggante loolu man maa la ko waaye làmb la joo xam te di jaara foo ko natt weesu na ko de bis la de bis bu dee nag bis lay fay waaw ci jàmbaar production Makan si làmb bu tollee fii nii nga waaj ay bis waaj ko lu toll ci at ànd ak say mbokk entraîner sacrifier sa bopp denc sa bopp xañ sa bopp lu baree bari ngir bis ñu ne suba la bis bi ci waxtu wi mbër bi ban état de forme ak ban pression mooy nekk ci moom jaara am na ci loo xam te ni di pression motivation la jàmbaar mbër la ñuy defar buur lañ koy defar takkal ko sengoor yi mu ànd ak am di jàmm yi ñu jiin ko gunge ko te bis bi doo ci wéet bi kañ nga ci wéet mooy bis bu arbitre bu microcentral bi day wel ne Modou Lo Siteu préparé leen combat bi yéen la ñu préparé def seeni ci fi wéetaay bi di am mooy bu ñu demee ba dugg ci biir enceinte bi foofu la wéetaay ba ñu def dernière réglage yëpp ba ñu la gunge woon voyage yi ak lépp ku ne wërëñ bàyyi leen fi yéen ñaar war leen tëj ci biir enceinte bi foofu la wéetaay di ne mais fi mu ne doo wéet fi mu ne bu dee mbër la mu pare nekk état de forme day yàkkamti bis bi ñëw day yàkkamti bës set jot fi mu ne day yàkkamti bës set jot mu ba mu jàkkaarloog adversaire ba wane li mu ne pour tàqali koog nit ñi ndax làmb ji kat yàgg na diiru 7 mois 8 mois yàgg na waaye làmb la joo xam te ni làmb ji doy waar la jaara ay làmb ji yéem na ñëpp léem na ñëpp suñu ñëw taxawee ci wàllu bëre dañoo dégg Modou ci open press am mu ne Siteu bu taxawee xeexeek moom dina ko duma ba mu daw génn saako yi lu mën a nekk la raag la de Siteu day raag de mais adversaire yi duñu benn bis yi duñu benn man fi laa lay waxee ne la li Boy Niang amut ca bis Ama Baldé amu ko Siteu mën naa ñëw am ko ci Modou Lo waxuma ne nag mooy daan mën naa ñëw am ko ci Modou Lo waaye Modou moom c'est le Modou jaara Modou dama ko seetaan Modou li mu mbapat sax bëree ko aren wallahi talahi Modou seetaan naa ko mu bëreeg Amadou Camara Stade Iba Mar daan ko yóbbu ngémmam tekki ko jëlaat beneen sër ñëw Assane Diouf finalu keroog mu ngi finalu ak Laamaane Modou li mu def ci mbapat bëree ko aren ay pour Maurice yi yëpp jëflante nag ñoom mbapat ñu rek meloon ci mbapat daan ñëpp noonu la Modou Lo meloon ci mbapat avant muy ñëw arène bi mu ñëwee ci premier combat bi mu bëreeg Amadou Camara laay béy la bëreel bëreeg Aline Seye
bëreeg Double Less numéro 2 bëreeg Boy Kayre jóge fi bëreeg Kalaaf Balla mu jël bëreeg Balla Diouf bëreeg Papa Sow bëreeg Tafa Boy Bambara bëreeg Por Maurice bëreeg Baye Mandiol bëreeg Issa Pouye bëreeg Balla Gaye bëreeg Gris Bordeaux ñaari yoon bëreeg Lac de Guiers ñaari yoon bëreeg Bombardier bëreeg Ama Baldé bëreeg Boy Niang bëreeg Eumeu Sène ñaari yoon jël titre roi des arènes toog mu ne damay may samay rakk sens ñu ne Modou mënu ko ndax xale yi nekk ci suuf a gën a dansé mag ñi ci kaw mu ne nañ leen ma jox Ama yee xale bi tëdd ci réew xale bi tëdd Ama ne bi ma sama papa naan di nga doon roi des arènes booba duggaguma ci làmb kon bu ma demee bay bëreeg roi des arènes objectif bi mooy lan doon roi des arènes Modou ne ko fii du ñeexum ñebbe bëreeg moom duma ko daan ko Boy Niang ne càppaacoli donn na bàyyam jaanam wàcc ñun lu mu lëndëm bukki for bay waaye bukki yàppatul bay ba di ko yàpp ba daqob ca xam lu ci waaye man ne tey lay leer Modou ñëw duma daan ne nañ leen ma jox yàlla min bi ci jàmm gën ndax baa xam nga ne Pikine na jur jàmm gën mais Yalmin léegi fooratu fi de dégg nga li Modou wax nee na Yalmin ay borom dëkk bi te moom mooy borom réew mi mooy yilif borom dëkk bi Modou moom dinaa la wax lenn Modou Lo kenn xamut lu mu doon mbër la de du caaxaane bis da tey entraîné athlète la mais si tey tam ko xool nag combat bi wàccaay bi ak li ci xew lépp xam ne nag teg na beneen jéego ci laa Maam Jaara si tey ñi ko topp mbapat xam teene bën fii xam sam-sam miin nañu si te ndaanaan la bi muy ñëw ci làmb mbay 20 ans la bëreel booba si te jaal yu toll na fii ba fii kenn foogu ko woon bër moom Modou Lo dañoo xaw a yem ay principe bi ñu dugg ci làmb moolu gëmuñu woon nit mësut a gëm ne Modou Lo mën naa doon roi des arènes waaye si te bi muy dugg ci làmb kenn mësut a gëm ne dina bëri titre roi des arènes ñëpp dañ ne matul mbër na ba kii du mbër bi si te ñëwee njàmbaaram ak jomam moo ko may tey li mu am mbay 20 ans la bëreel jóge fa bëreeg Frazier jóge fa bëreeg naxa jóge fa bëreeg Rousse Bordeaux jóge fa bëreeg Malaw Seras jóge fa bëreeg Pape Morlo jóge fa bëreeg Zarko jóge fa bëreeg Guy gi jóge fa bëreeg Sa Thiès jóge fa bëreeg Papa Sow jóge fa bëreeg Lac de Guiers daal di ñëw ci daj dëpp gi moo tax palmarès duñu benn ñi Modou bëreel ak ñi si ta bëreel du benn fa bëri taxut ne yaa man fa bëri taxut ne yaay daan non loolu wax ju yàqu la si ta daa ànd ak i mbokkam liggéey nee naa la si ta mën naa am li Boy Niang amut mën naa am li Ama Baldé amut ci Modou Lo waaye làmb la joo xam te ni sama góor gaay lam ma ca wax Mame Diarra makan nag man lam ma ca wax ji daanaka ñu bëri déclaré sama micro ñu ne ma lam ma ca wax ñenn ñi sax ne ma lay xew makan da ngeen a xam lu ñu xamul wala Mame Diarra nit ñi nañu nangul ne xam-xam lu am la médecin bi dafay jàng ngeen dëkk ci koñ bi ngeen bokkandoo école primaire yëm sa mu dë yow nga bàyyi dem seeti leneen médecin bi continue dem njàngam am BFM am baccalauréat am bac plus daal def formation def médecine nekk ci hôpital bi di liggéey makat ñëw mu consulter ko xool li ne ci deretam xam ne daa am diabète wala mu consulter ko xam ne daa am cancer lan moo ko wax du liggéeyam wàlliwu yàlla bi nga xam ne daa fanaanee naafile ba bët set jàng alxuraan jàng xam-xam liggéey xam ne suba nangam bii kat suba nangam ak nangam war naa mën a xew nit ñi gëm ko ne sëriñ amut wax ju yàqu la nañu xam ne yàlla suñu borom moom moo ñu bind te moom mooy kun fa yakun xam-xam jaara dafa am na sëriñ soo xam te ni boo leen joxee ñeenti téeméer mbaa juróomi téeméer lu rëy la ci ñoom saakub mburu wala paquetu biscuit boo leen ko jëndalee buur lañu soxlaatuñu leneen néew ñu fi laaji junnee ki ñaari junni nee naa la sëriñ buy tëdd kilim di ko ëpp mu yor ventloom yor ñaari jongama yor oto ju rafet kooku bu fanaanee wi wettali koog yàlla mi ngi nax boppam am na ñoo xam ci deru kurus la ñuy fanaan ba bës set xamuñu lu nelaw di saf nelaw bëccëg lañ koy dégg mais guddi gi xamuñu lu ñu nelaw ndax dañuy fanaanee sàbbal sunu borom waxuma nag ku nelaw ba midi laal su kaasub café dem ci biros bi laal ñëw def sa kaasub café meew ne maa gis nangam ak nangam day am borom xam-xam yoo xam ñun dañuy dee ci làmb la ñu nekk bu bis dee am dañ naan ñu bis nangam dina am bis nangam dina am lii laa la ko wax bu la neexee nga bind wax naa ko samay interview yu bari Siteu ak Modou Lo ci 4 appuis lay jeexee wala ñu dem VAR wala am ku teg fes te bu ñu demoon arène nationale man la fii lay diw di daanoo suba. makan ñëwaatal ma si loolu nga ne Siteu ak Modou Lo lamb ji mën naa jeexee 4 appuis ñu wër ndom ba menn morom mi nga samp sa ñeenti tànk waaw ñu féete la ginnaaw mën na ca am VAR mën na ca am ñu dem xooli VAR sax ba xam daanu naag daanu teg fes ak lu ne mën na ca am li dama bëgg ngeen bind ko
waaye suba bu ñu demoon arène nationale ma wax ne la diw fii lay daanoo suba. diw fi lay daanoo ko ne xam nga kii daan. xam naa kii daan kay doo ñu may ànd. wallaay du ma ko wax. lu tax suba Mansour ba damaa bëgg mu gagné ndax billet yi jeex na billet 500000 yi jeex na yu 200000 yi ci des bareetut 10 000 yi ci des damay bëgg mu jeex rek. makan ñamante mën naa am si combat bi ndaxte nag Modou Lo ak Siteu 4 appuis mën na neexal làmb ji jël bu leer mën naa neex mais bu ñu taxawee ñamante sax mën na caa am. bu ñu diw de teg fes diw tegut. dañu dem xooli VAR. loolu yëpp mën na ca am. mën na caa am dañ dem xooli VAR ñëwaat. dem ardo nag bu ñu demee ardo. ardo sax mën na caa am na am góor gi de am na ci koo xam ne mën naa ma ci tuñam de dem ardo gars yi tasal ko. ñëwaat waaye kii daan suba moom wallahi tallahi xam naa kii daan suba ak ni muy daane. lamb ji gàllaaj mën na ko jeexal. dégg nga wax lamb man Siteu su ma ko indi woon suba sax du jaar ci ñaari porte arène nationale yëpp. daa am Siteu mbub moo xam daf ko war a dugg see. ay Modou Lo moom it daanaan la de ay Modou Lo Siteu combat yàlla mi di yëg. gars yi nee nañ ma combat bi. Modou Lo waaye Siteu ndax loolu luñ mën a confirmer la. non lamb gis nga lamb mystique sax mën naa yem ci digg géew bi lamb du ay mystique lamb ñaari góor yu jëflante la Mame Diarra am na ci loo xam lu ci ëpp folklore la mais lamb ji daal xam naa ne Modou Lo Siteu. lamb jinne la ay Modou Lo ay Siteu bis la de. Mame Diarra bis boo gis bis lay fay waaye Modou Lo waaye Siteu yàlla min bi day na waat lan mooy avantage yu Siteu si combat bi. Siteu nag boo indi woon Siteu mu jàkkaarloog Modou Lo loo koy wax. dama naan ko Siteu fecc mi bu mu bari lamb ji du fecc roi des arènes ngay bëreel ñëwal tuus li nga war a tuus jël sa siège toog xool sa adversaire lan la indi lecture lu Modou Lo di def suba maa koy njëkk a pare bu dee gàllaaj la damay pare ba ñëw fekk ko fi ne ko yaa oustaz mu ne si git nga ne ko pare naa heure bi jot na gaaw bu war ne pour ma dagg jéngi yi fu Modou Lo fekk ma wuti ko xeex ak moom am njaay indi jóob xeex ak moom xeex bu métti. xeex bu jaar yoon. bu jaar yoon bu métti. bu jaar yoon lu ñaaw mën naa am de. xeex bu métti bu jaar yoon. bu jaar yoon. bu jaar yoon. bu jaar yoon. boo indi woon Modou nag. bëre naag takkusaan bu ne. bëre naag façon mbër bu ne. Siteu ngay bëreel coow li mën naa bari. waaye wala teen la ku ñëw ca pedd ba ngay yem. war de pour xaaral Siteu 5 minutes bu ñëw nga dal ci kawam loo fekk jëlal. gauche droite yi. gauche droite yi yéeg ba ci yàgg nga wàcc. waaye Modou Lo c'est le Modou Lo waaye Siteu c'est le Siteu. man xam naa man runkum daje Modou Lo ak Siteu man loolu noonu. jàpp ngeen ma Modou daa mën a bëree Siteu daa mën a bëree Siteu lii moo ko moom tànk yi da koy bëree Modou dafa am ndoxtu bëree Modou du ay booy yi Modou dafa am ndoxtu bëree Modou da coppe tànkam sa taxul nga daan ko ndax booy ña nga ngi nii bi mu ne coppe tànk Modou taxul mu daan ko. Modou daa mën a bëre Mame Diarra Modou du ay bërentu ay kii ak yii de Modou dafa mën a bëre ku ko seetaan contact mbaa nga seetaan ko mbapat xam ne Modou daa mën a bëre Siteu it dafa mën a bëre. ñaari mbër waada la. ñaari mbër waada la waaye bëre yi duñu benn. rendez-vous bi suba. suba daal suba c'est la suba. waaw non ala. tam VAR moom xam naa ne suba moom daa fa sap. waaw. ah mais waxoo dara yow da ngaa kii rek. suba damaa junj waxuma ne nag si tay daan waxuma ne Modou daan bañ nag lamb ji jeex nga naan. dem leen seetaan ko si Medina TV ak si Bataaxa TV waxoon naa diw ma daan waxoo fi dara. waxuma fi diwee daan de waaye lamb ji ni ma sama dee leere ne bu ma lamb ji leere woon suba ma dee. léegi yow waa kër mbër mi maanaam waa kër Modou Lo bu ñu la woowoon léegi ne la makan loo gis ci lamb ji ndax nag même bu nekkee am na lu mën a xew ba léegi itam sarax mën naa détourner lu ne. sarax mën naa détourner lu ne kay. waa kër Modou woowoon léegi ne la makan nañ dëpp affaire yi bu dee ndam li beneen côté bi nag mën nga ko pare pour waa Siteu tamit. mais nag suba bu ñu duggoon arène nationale ma wax la mbër mi daanu fi muy daanoo laa la wax. mais changer affaire yi bu ta am. mën naa am changé am na sarax lamb am na sarax de lamb am na sarax dëpp ko changé jël bi mu def mañ moytu nag waa jàmm gën yi ay jàmm gën ah su ma waxee gars yi. ko ñu ma Samba. jàmm gën. ay jàmm gën suba. waaw na kon rendez-vous bi suba makan nag ñu lancé benn alerte non à la non. non à la vélo surtout waa jàmm gën dañ leen étiqueté. waaye surtout waa jàmm gën ak waa parcelle. mais bu ñu xeex bu ñu xuloo boo nee jàmm gën rek dañ naan violence. ñu ñëw si. ay jàmm gën suba. ah ànd ak Baye Fall yi sañse Bamba laxasaay man suba fan laa war a reere suba Abou Diassé gars yi yëpp. suba fan laa war a reere waaye suba fan laa war a reere suba. sans dépense ndam li rek de. ah sans dépense ndam li fu muy féete makat ñi ngi lay jaajëfal amoon mbégte lool ak contentement jàkkaarloo ak yow comme ni ma koy waxee yow da nga di suñu frère di nit ku baax mën li ngay def loolu macha allah tey disponible ndaxte woo la tey ne la makat maa ngi ñëw nga ne ma fekk. Mame Diarra métier bi maa ngi yow dañ koo bokk. ndeysaan
te lu ma la def sama bopp laa ko def wallahi taala da ngaa baax. ba ma fekkoon ci ay activité ñu may yëkkati milliard di ma ko jox nga woo ma damay bàyyi milliards yooyu ñëw ci yéen ndax ñoo bokk métier mi te ñu bokk teen ñooy lax sooy goj ndeysaan. mënoo dem bàyyi ma mënumaa dem bàyyi la ndax ñoo bokk métier mi ëllëg dinaa la soxla ginnaaw ëllëg di nga ma soxla àdduna soxlante la rek dëgg la. nañu ñaan suñu yàlla def ci réew mi jàmm suba yàlla lépp doon ndox mu sedd bëri guy ci jàmm. kenn bañ a wàcc ci digg stade bi wallaay. kenn bañ a yuuxu kenn bañ a jooy kenn bañ a dindi ci stade bi ni yàq ay siis mbaa damm ñu daan sa mbër nga maa ngi dem ci yàq judee stade bi. maa ngi ci bëri na judee ñu koy def nag buñ daanee seen mbër. ñu yàq stade bee ka jooy waa Parcelles di def yi waa Grène ma gën di def yi jaru ko amul yàq stade bi amul wàcc ci digg géew bi di def ay bagage ak bagage jaru ko lamb fair play rek ndam li génn Sénégal que le meilleur gagne jërëjëf balaa ñuy jeexal dinañ jaajëfal ki nga xamante ne moo sama ñu place maa yaatal ko bëggoon a fàtte mooy global business moo naka moo waxal moo Modou Modou Ablaye borom global business foofu la ñu defee tey suñu émission Mame ñoom Diarra ñoo ñu dalal deful ma wax la fi mu nekkee mi ngi nekk Texaco ci ñaari station yi mbedd mi jëm ñetti mbaar fi kalandoo yi taxaw ak cak-cak maan yi foo laajte fii jaay téléphone day jaay en gros station bi mu féete la droite boo jugee ci station boo mu jugee féete Baxdaan mu féete la gauche day jaay lépp loo xam te ni ci wàllu électronique la jëm muy téléphone chargeur lépp te day jaay en gros di jaay détail. aussi bagage yu wóor te baax yi xeetu pochette sax nag pochette habillage téléphone yi ma fi gis amul feneen. numéro bi nag bu ma ko moo joxoon tax dama ko ciy sànni ci non digg day bi jaar commercial chargeur lépp loo xamante may ne ko Mame Diarra rek ñaata moo 76 408 53 92 Mame Diarra jërëjëf moo Abdoulaye global business surtout yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg di jënd en gros pour jaayaat ñëw leen fii gaaw dinañ leen ko defal ci ay xéewal yu neex a neex di wax ne mbokk yi kon jërë ngeen jëf wooy leen topp Medina TV ak Bataaxal TV ci programme yi partager abonné like lépp loo xam ne am nañ ko ci information ñu mën ci ñëw ak yéen ci ni mu gën a yaatoo waaye di wax kon non à la non violence ngeen fair play lamb ji suba ñu bëre ko ci jàmm mu jeex ci jàmm kuñ daan sa mbër nga ànd ak sa mbër dem xam ne que beneen yoon bi neexoon na buñ la daanee tamit nga sant yàlla muñ ku daan jubilé ba beneen yoon incha allah jaa ngeen jëf